mbokk yi asalaamaaleykum seen télévision Shabiba TV demale leen fële ca orphelinat Alxayriya bu Louga teewe fa nag benn jataay boo xam ne jataay bu yéeme la te mooy histoire benn xale bu jigéen buy wuyoo ci turu Fatoumata Bintou Ba mu juddu woon ci benn maternité fii ci Ndakaaru ñu foogoon ne nag indaalewul bakkan ginnaaw si nag mu tàbbi ci loxoy crèche bu maternité bu hôpital Aristide Le Dantec dund ak ñoom atum yàlla ginnaaw bi ñoom itam ñuy wër nag fu ñu ko dénkaane ba ay waajuram feeñ ndax waajur ya ñoom bañ leen nee rek xale bi indaalewul bakkan ñoom dañoo daal di dem kenn gisatu leen. ngir yeneen i leeral yu gën a yaatu dañ ciy teewlu madame Diop Rokhaya Mbeng mi nga xam ne moo nekkoon sage-femme d'État ci boobu jamono foofu ci maternité bu hôpital Aristide Le Dantec. bala maa wax nag dama ànd ak sama mag suñu kilifa woon suñu mag sage-femme ndax ñun institution dañ jóge fa la ñu nekk ba macha allah retraité te lépp suñu lépp noo koy defandoo di ko waxandoo suñu mag jooju laa bëgg a jox kàddu mu nuyoo muy madame Ndoye Xaar Camara bu paree maa ngi ànd ak sama beneen naataango Basine Samb nga xam ni ñoo ko bokkoon maternité bi moom mooy yilifoon maternité bi dafa am ay pàcc yu bari man mooy yilif crèche bi waaye ñun ñëpp lu waay fanaane lu fanaan fii ku ñu xëyee fajar ñu ngi ci ba lépp dinañ xam fu nekk lu fa dox guddi gi ba bis set donc samedi bi ba dimanche altine bu ñu xëyee noonu donc mu jox sama mag mbax bi ñuy ñëw nag si kàddu kilifa lañ ñëwee kilifa institution ba professeur Jean-Charles Moreau moo fa nekkoon ba fa xale bi di nekk Jean-Charles Moreau gis nañu ko mu ne ñu moo mënoon dem ànd ak yéen waaye nag xam nga mënumaa dem bi mu retraité yàggul ñu woo professeur Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ñu ko fa remplacé mu rafetlu lépp ni nag léegi ñun délégué nañ leen ndax yéen xam nañ leen wóolu nañ leen donc si kàddu kilifa lañ fi ñëwee ba tey ñu am sunu càmmiñ joo xam ne moo nekkoon pédiatre bi ndax ñun sage-femme dañu am pédiatre boo xam ne ñooy bokk di seet di bokk di tëral kooku tim waaj na bu bëggoon fajaru am gàllankoor dal di fomm ñu ñett ñi nag nga xam dañ disponible te mbir yi doon mbir yu am solo ci ñun ñoo ñëw ànd joxal sama mag kàddu bi bu paree mu continue. comme ni mu ko waxee ñu ci suñu kilifa muy professeur Cheikh Tidiane Cissé mi nga xamee ne léegi moom mooy kilifa maternité hôpital Dantec gannaaw bi professeur Moreau jël retraite bi mu amee benn weer rek mbir mi nag ñoom dañ maa yabal ndax yàlla def na ni man maa nekkoon ci maternité bi ilif maternité bi urif crèche bi fi xale bi nekkoon ba ma nekkee maîtresse sage-femme ma tànn Rokhaya ni mu remplacer ma sa crèche ba ma jóge fa di dem Le Dantec jël kii mu nekk kilifa gi nekkuma fa maa ngi woon ministère wante lépp dañ ko bokk di ko waxtaane bi lii amee nag kilifa yi yabal ñu ndax tamit ak lu ñu faj-faj ñun ba tey ñu ngi ci administration ndax suñu liggéeyee ba dem retraite amuñu droit dem fenn di représenter ministère de la santé wala santé te amuñu ci ñun ndigalu kilifa moo tax lii li muy neex yëpp dañu tàggoo bi ñu tàggoo suñu kilifa daan nañu dem leen sañu taxawaay ñu ñëwee sañu taxawaay tamit xam nga ni lii moom dina ci jaar yëpp ndax ñoom ñu ko vivre ko mais moom moo ci gën a jege ñëw nañu nag ci kàddu cofeel ci kàddu gërëm ak sant sañu maam Abassal ndax lii yëpp ci kàddoom la ndax pouponnière bari na fi mais li tax suñu xel ñëw ba fii ci taxawaayu soxna Alima ak soxna na Anta Mbenga mi nga xam ne ci loolu la jaar ba xale bi ñëw fii gudde na mais dinañ ko nettali yëpp duñ ci fàtti di da kon boog ñu ngi leen di dellu di leen sant di leen ziar leen ñaan ngeen ñaanal ñu li ñu sumba ñu génn ñu àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw ba nu sante yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man de maa ngi bég mbégte moo xam ne sori na lool ci sama xol sori na ngir fi ma teew nii kër maam Abass Sall jot naa ko xam ndax nekkoon naa Louga servir naa fii ci maternité mag jude ba ak madame Sène ma jóge fi dem mais moom sama borom kër moo ko gën a xam donc ñuy sant yàlla rek julli Seydina di ko ñaanal
yann yàlla yokk leeram taaf ñu si barke amiin amiin ak suñu sëriñ suñu wasila Mamadou Malick ma sëriñ sama wasila ma Abdou Aziz yann yàlla dooli jàmm xale bi Fatima ñun ñu ngi ko tuddee woon Umu Diallo ndax bébé bu mu sa dugg ci crèche bi sa turu yaay lañ lay dàkkantale sa turu papa sax amaluñu solo torop parce que dañuy bañ ñu jaawaloo ak lépp boo dugg seere bind nañ ko xale bi nag ñëw fa bésu 8 août 2000 ci 6 heures du matin 6 heures du matin nag ki fanaan mooy recevoir bébé bi man duma fa nekk keneen du fa nekk suba gi laay xëy xam lu fi xew def le point te le point boobu boo ko defee day yegg ci kaw ndax ñi ci kaw dañuy xam di fanaan ci maternité bi yëpp fépp cër yëpp dañuy xam lu fa xew donc muy place boo xam ne ku am caaxaan sax doo fa liggéey ndax bari na fitna bari na coono mais bari na tim ay risque ndax loo fa def te waroo koo def danga koy dund donc xale bi ñëw na fa bi mu fay dugg si nag dafa dugg si bi mu juddoo dafa nekk ndeelu sotti bu mu defee ndeelu sotti kooku li bala ñoo wax lenn ak di laaj ku ko jurul dañ koy sauver ba pare dañuy fexe nu mu nooyee fexe nu mu yuuxoo lu ci mën a lu war a ñëw rek te war a teew dañ koy lijjanti ba mu tollu ca ba suñu xel dal si xale bi ñu door a laaj parents yi anañu génn wax ak ñoom bind yóbbu suñu kayit bind enquête leen ñu wax lépp ñu bind ko xale bi di doomu Umu Diallo dafa juddoo Grand Yoff maternité Grand Yoff ci alignement église bi foofu fa la maternité ba nekk ba tey ba mu fa juddoo li tax ñu xam ko xale bi dafa nekk ci crèche bi sonn ñu lijjën toppatoo ko ba am ci yaakaar waaye ma nemmeeku ni kii de papa ji gisuñu yaay kenn seet siw ko nag ñun war nañu jóg dañuy ñëkk enquête ki nga xam ne moo ko recevoir laaj ko ndax gisoon na papa ak yaay papa ji bi mu ñëwee dañuy doom ji ay seex lañu góor ak jigéen ku jigéen ki dafa nelaw ci loxom ku góor ki astafir la ku jigéen ki ñun dañu jël toppatoo ko ba am si liñ ci am tey liñ ko toppatoo teg ko ñu ni comme benn bi morne la nañ dem topp ko morgue ba seeti ba xam ndax papa ji jaar na fa jël koor bi ndax bu fa jaaree carte d'identité am daf fay ne léppam daf fay ne bala ñu koy jox ñu di ko topp ba sonn koor ba jóge fa woon ba ci ñu mujjee koor ba kenn jëlu ko donc ñu continuer toppatoo suñu bébé di ci def li ci war kayit bi nga ma woon léegi loolu lañ ko jot a defal lépp waaw ndax kenn du génn foofu di dem ci neen mu mel na dañ la sànni wala dañ la mayewuñu ko kenn dañ ko dénkaane di xaar yaaji feeñ diggante boobu ñu dem Grand Yoff enquête ci maternité bi man maa demal sama bopp ma demee enquête ci maternité bi ñu won ma registre bi ma xool ko gis si turu yaaji turu papa ji accouchement bi bind ni ak heure bi waaye ñu ne papa ji sax da doon jaay vendeur la woon dañ si bind waaye bi ñu seetee loolu ba gis ko ñu gis adresse bi Grand Yoff kese Grand Yoff nag ku ne ci ñun xam na nu mu toll kenn mënu ko waaye nag continuer di def suñuy effort ndax dafa am benn jigéen bu fa nekk boobu xam ne pël la moom la ñuy faral di yónni si biir yu mel noonu te ñaari yàlla may na ko ci da koy réussir dem na ba Grand Yoff bi mu demee ba Grand Yoff laajte Castor la njëkk a dem mu laajte association yi ne foofu ñu ni ko kooku nekk fi demal Grand Yoff mu dem Grand Yoff bi mu demee Grand Yoff laajte ñu ni ko ankay waaye ñoom de dañu dem dëkk ba waaye xëy na feek ñaari weer dinañ ñëw bi ñu toogee ba ñaari weer ya mat gisuñu kenn mu delluwaat ñu ni ko léeg-léeg dañu am 6 mois léeg-léeg dañuy am 1 an waaye mën nañ fa sax am 2 ans door a ñëw xale bi nag doon ko am waajur donc sœur yi duñ leen ko jox ndax duñ ko téye ndax xale bi ay waajuram ñu ngi dund
amaana xëy na dañoo ñëw yaakaar ni dafa dund moo tax xëy na gisuñu leen si yaakaar rek donc ñu téye suñu doom di toppatoo di dundal muy màgg ñuy boot di doxantoo biir hôpital pour mu gis jant bi di ko toppatoo di ko jaawantoo di ko def téye ko comme si biir kër dañuy jékki-jékki nag taxaw ni kii nan lañ koy def ak kuñ koy jox ñu jaaxle lool waaye ñu ne rek yàlla danañu taxaw ndax ay jullit lañu dañu war a jiital lépp gëm yàlla si suñuy mbir ñu di ko def ba al xayriya ñëw bu mu ñëwee daf ñu njëkkoon a may tuuti don ay darab pour xale yi ñuy sàngoo dellu siwaat fa fekk fi problème bi ñu fekk ne ubbi na orphelinat bu bees ndax xam naa ne xale bi si ñu fi njëkk a ñëw la bokk ñu ne bon ñu comme ay jullit lañu waxatuma kër Sëriñ Abbas Sall ñun am nañu fu ñu dénkaane xale bi ba yaayam ak papam feeñ lii moo waral xale bi ñëw fi bi muy ñëw kayit googu moo ko accompagné ak li def nañ ci ba def ci ni mu doon dunde liñ ko doon dundal maa ko bind waaw maa ko bind waaw yooyu maa ko bind dénkaane bi tim maa ko bind ni dañ ko seet ba sonn su ma paree dinaa leen won lu leer ndañ du gën a leer loolu si mbir mi donc ñu am confiance ci ay jullit lañu suñuy mbokk lañu suñuy ñooñ lañu ñu wóolu dénk leen loolu moo indi xale bi Louga waa police ki commissariat central woo nañu convoqué ñu ci xale bi professeur dem na wuy ji ko madame Bassine mi wuy ji ko central man maa mujj dem ba ma yeggee ñu enquête ma ba mu pare ma ni ko samay lunette baaxul dama bëgg nga jàngal ma sa digganteeg akulaay taala li nga bind bala ma koy mën a signé mais jàng ko sa digganteeg yàlla bu ci tëb dara bu ci yokk dara waxal ma dégg mu liir agent bi liir ba mu jeex ma ni ko waaw loolu la mu jox ma signé dem donc xam nga police dugg si na si commissariat central donc bu mu si duggee xam nga ñun mënoon nañoo bàyyi waaye sax taxul ñu bàyyi dañoo continuer rek def recherche ndax ñaari at yi ñuy wax ñu ngi ko doon topp ba yàlla def nag bés bi ñu amee lii ci xale bi ci xayriya ñu sante ko yàlla man nag ma am sama rak boo xam ne day liggéey ak alimatu ci ndey daara bis mu tudd ma alimatu ma ni ko man kooku dama ko soxla parce que comme Louga la dëkk dama bëgg mu wax ma Fatima si lu mu nekk entre parenthèse amul kuy nelaw guddi wala toog ñaari fan ñetti fan te xale bi doo ko xalaat suñu wootante kenn ku ne day laaj anam 22 ans ma ne nu Fatima nu ñuy def ak moom ñi ko yor sax xanaa dinañ jaaxle le 24 décembre bi ONG bi yónnee ma ndaw mu fekk ma sama kër laaj ma wax ko lu leer génnal ko këyit ak lu leer won ko mu ne ma ndax sànniwuñu ko ma ne ko notion sànni amu ci bokku ci ñun si suñu expérience personnelle ak li ñu xam mooy que xale bi parents yi dañu yaakaar ni dafa dee moo leen loolu rek a tax gisuñu leen mais yal na leen yàlla nit ba ma ko gungee ba sama buntu kër dama ko ne après les fêtes ñu continuer waaye yal nañ ko yàlla nital balaa boobu yal nañ yàlla dimbale ba xale bi parents yi feeñ ñun ñu dal waa kër ga dal ñëpp dal parce que xam naa ni kenn dalu ci plus muy màgg plus ngay am problème ñu dema jàng na alxuraan ba wàcc alhamdulilah rabbil alamin man dama ci mos rek wàccu ma ci Fatima suñu ma ni ko mu ñaanal ñu te yal na ko yàlla yokk amiin donc Fatima bi mu waree dem di indi turu Fatima ma ni man daal xale bi Faatumata bintu yaa Rasulullah laa koy tuddee ndax bala ñoo génn foofu même kuy dem si sœur dañ lay déclarer wutal la kayitu juddu say kayit ba mu mat kayit bii ma la jox kuy dem si sœur dañuy wax sœur bi xale bi nu mu fi nekkee woon bés biñ ko kay jox naka la fi xale bi génnee parce que on sait jamais naka la fi génnee ba dem ci loxoom bu boobaa ñun bu ñu woowee suñu gannaaw ba ndam
donc lu leer lañu mës di dox moom lañu mës di wax donc ñu tudde ko Fatoumata bintu yaa Rasulullah mu ñëwoon fi le 8 août 2000 ñu jox ko fii ONG bi le 14 août 2001 bon xam nga am na at 1 an bi sax ñun feete nañ ko à notre manière si biir crèche bi ñu ñëw di ko jël si léegi nag dama leen bëgg a won ay précision par rapport ak mbiru xale bi pour wane ni ñun sàgganewuñu ko sànniwuñu ko fii dañ ko fi dénkaane si loxo yu wér lañ ko teg te loxo yu wér yi suñuy loxo rek la en continu parce que suñuy loxo la suñuy famille lañ ñun dañu bokk ak maam Alaaji Malick Alpha Mayoro Fawad Dewele sa gaay donc waa kër Cheikh maam Abbas Sall ak waa kër maam Cheikh Sidi Hadji Malick kenn du leen teqal macha allah donc lii di don yi ma Alimatu mayoon dafa jaaroon rek kañu boole woon ak ONG bi yàlla dafa def tey mu nelaw muy ma Anta Mbeng pharmacien donc doomu Pape Xaali Mbeng macha allah yal na yàlla jégal ko xare ko àjjana moom amoon na fa xale yu bari yoo xam dañ leen sax sànni mais ñi ñu sànni sax ñëpp seen lépp ngi fi fuñ ma woo ma wuyu fa tontu ko parce que dañ leen sàggane wu benn yoon xam nga lu tax duñ leen ma sàggane kii su xëyee day doxantu ñëw yëndu xool lu fa xew kële xëy ñëw doxantu yëndu lu fa xew bokkul ak jotaay bi ñuy jotaay di tasaare di waxaat lu fa xew ak lu fa fanaan moo tax foofa mu ngi ñëw toog di wax li ñuy liggéey kii Mouhamed la tudd daf si bokkoon photo yi nag dama indi yu kii rek Fatima donc kiñ waaw Fatima fiñ koy jàngale toog mi ngi nii dañ ko doon jàngal toog photo ko Fatima à 1 an mi ngi nii bi mu amee at mi ngi nii boobu mooy biñ ko jël see di ko yóbbu bi mooy at bi dëgg mi ngi nii donc Fatima kenn sànniw ko kenn foyewu ko ndax jullit waruta mën a def lool man bi ma déggee abandon dama jaaxle dama ni kii xamul ndeysaan waaye yaa na leer parce que ku xamul dañ koy xamal yaa na leer donc li ñu waroon def nañ ko dem nañu waaye nag musuñu bàyyi xale bi musuñu ko sànni musuñu ko fàtte abandon seet nañ ko à 6 mois ñu ne yaay ji ñëwagul ak papa ji seet nañu à 1 an ñu ne ñëwagul ak papa ji 1 an bi yàlla ubbi ñu fii ñu jox ko xam nga lu tax risque yu bëri ngi ci mën nañ ko sàcc mën nañu si indi problème ñu sàcc ko sax fu ñu jëm ñu koy gisee boo gisee tim siiwaluñ ko mooy bébé la boo tuddee affaire bébé ñëpp mën nañoo daw tey jii Fatima kenn mën ko yóbbu ku ko mën jël si fii yóbbu ko mais bu mu nekkee bébé mën nañ ko nit mën na ñëw taxaw duñ ci mën dara léegi nag am na loo xam ne ñun ñu ngi sant yàlla encore une fois di julli Seydina Mohamed di wax ne que suñ ci paree nii ñun incha allah procureur def ci lim ci war a def ndax ñun amuñu di ko joxe du suñu loolu waruñu ko joxe waruñu ko yëkkati di ko joxe bu ko procureur buñ ko doxee ndax dafa am yu ci war a leer ba pare ndax di woo yaayam di wooy papam yomb na neex na ma xool la ni yow de yàq yéen a nuroo wala kii waaye dafa am loo xam ne yoon moo ko santaane bu ko yoon doxee ba pare incha allah te ñu boole ñu woowee ñu fekk si leen waat fii pour Fatima. di sant njabootu Pape Abbas Sall mi nga xam ni moom moo waral lii yëpp tey waaw parce que bu doon kilifa gi ma xama kilifa gi defe naa ne moo indi lii yëpp te man mii dama fi bokk ci kër Alaaji Omar Kan laa bokk te Aminta sama mag la Aminta Njong sama mag la moom tamit mi ngi noonu léegi di gërëm nag soxna Alimatu mi nga xam ni presque moo indi fondation bi ba xale bi mën fi ñëw léegi kile soxna Fatimatu dañu kontaan ci moom kontaan ci lii mu wàcc ci alxuraan bi ak arab bi muy jàng
parce que suñu kilifa Moro professeur Moro donc loolu la namoon ci moom moo tax bañ ko naree di wut ay pouponnière ak yooyu mu ni kii li ma ci bëgg mooy ngeen wut pouponnière boo xam ni dafay mën a jàng alxuraan parce que doomu jullit la ku dul doomu jullit kenn du la yóbbu fudul pouponnière ni loolu la léegi nag dama am benn ñàqare rek daba mi ngi ci doon kile mi ngi ko doon junj léegi ndax procureur ci boppam ndax dugal na ci loxoom ndax joxe na autorisation ndax def nañu test ADN parce que niroo rek loolu moom kenn du ci mën a basé wu pour ni kii doomu kii la wala mi ngi noonu loolu laa amoon lu ma ci yokk jërëjëf. kon dégg ngeen soxna si noonu mu ko waxee kon defe naa ni la wolof waxoon rek day daal di ñëw moo di nettali ci gémmiñu borom kon ñoom ñi ko dundoon xam histoire bi dëgg-dëgg ni mu demee ñoo ñi ñoo addu te addu ko nag ci responsabilité ndax dégg ngeen li mu wax nee na suñuy kilifa ñoo ñu yabal te itam ànd nañ ci ak ñun ndax histoire bi dëgg-dëgg nii la demee waaye gannaaw looloo tam dañuy daal di teewlu nag kilifa yi nga xam ne ñoom la tàbbi woon ci seeni loxo ginnaaw at moo xam ni Fatoumata Ba mi am na ko ci loxoy crèche maternité bu hôpital Le Dantec kilifay alxayriya yooyu nag yëkkati nañ ci kàddu ñu teewlu Serigne Pape Mayoro Sall. ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ci jiital Sidi Abdallah ak Serigne Ibrahima mi nga xam si mooy papay xale bi ak madame Diop ñi mu àndal ak mbooleem ñi fi nekk journaliste yëpp ñu ngi leen di nuyu gën gaa rafetu nuyoo di feeñal tamit suñu mbégte ci bisu tey bi mbégte yi bari na lool waaye bi ci gën a rëy bokk na ci xale bi ci baayam waaye nag leeral bi nga xam ne si wax dëgg yàlla tey jii man ni ko madame Diop waxee am naa document bi mais mënuma ko waxee nii ci turu alxayriya c'est la première fois bokk ci alxayriya wax ci benn baat amu ci kenn benn baat bu mas a wax boo xam ne si boobu ñu ngi jóge ci ñun beneen bi kii di papaam maa ngi ko soog a gis wallahi bi ma gisee xaw ma ko mosuma ko gis te yaakaar naa lu xew ci alxayriya ci Louga man rek maa ko wax ku ci bëgg soxlaat man nii ci man nga war a ñëw ndax jamiya bi man ak sama rakk soxna Halimatu moo topp ci man ñoo ko créé te ñu ko créé mu ni maa joxe tur tudde ko association de la coopération islamique pour l'éducation et l'enseignement baatu ay xayra bi gannaaw la ñëw ndax léeg lay firi mais léeg dikkoon diiru 20 ans affaire bi soog a ñëw Fatima ay kayit yu leer moo ko fi indi comme ni nga ko waxee nii parce que texte man ni nga mokkalee affaire bi sax man jaaxal na ma parce que man waroon ngaa fàtte yi mais ni mu ko waxee mi moo taa moo bëtt mi ba ci signature madame Diop mi ngi yëpp mi ngi fi ni mu ko waxee foofu la jaare man dégg loolu jaaxal na ma ci ay yeeg heure yeeg yëpp na ko defee loolu mooy kon boobu la ñuy jëkkee bi mu ñëwee tamit sama loxo lan ko teg boole ko kayit yi ñetti kayit lan ñu defoon ñetti kayit yaa ngi nii te kenn musuma laaj kayit na mu demee man tamit damay toog di déglu ba gis lu mel nii alhamdulilah rabbil alamin comme ni ma waxee may door moo ko tuddoon nii tey nit ñi mën naa am yaakaar ne affaire bi ni demee demul noonu moo tax mu dem Diop li nga wax dégg nañ ko bu baax kontaan nañ ci lool lii lañ bëggoon a jël dañu bëgg buñ fi jógee kenn ku ne xam mbir mi ni mu nekk bi loolu amee ñu jël xale yi tuuti parce que Alimatu li mu ci jógoon sax moom bëggam alxuraan dafa ne na xale yëpp li jàng alxuraan kese man maa ko ci génne maa ne ko jamono laaju loolu bàyyi xale yëpp ñu leen dugal ku sa parent bëgg ñu dugal la école ñu dugal la école ku sa parent ñu dugal la man am naa programme boo xam ne si xale bi dana nu jàng académique moo xam arabe la moo xam école la ba pare jàng alxuraan ñu def benn programme xale bi day jàng alxuraan gis nga brevet ku ko fi am mokkal nga alxuraan parce que góor jigéen brevet ci brevet français la école français lañu jàng duñ fi jàng ndax bëgguñu jàng xale yi fii xale yi duñ xam lu dul milieu bi leen bàyyi ñuy jàngi feneen te daanaka kon ñu fi jóge fii daanaka lu mat 400 xale jóge nañ fi te ñi ëpp mokkal nañu alxuraan ci am na ci ñoo xam ne si ñu ngi Europe di jàng fi mu toll nii keroog bi ñu njëkkee def concours Sénéco bi ki présenté woon Louga fii la jóge te xale bu tuuti la woon kon te kooku tey jii ingénieur la ci génie civil kon am na côté boo xam ne si ñu loolu moo taxoon a jóg xale yi ñu jàppewul leen ay xëy na jirim dañu jàppe doom ñu jur mooy lan xale yi
bu ñu xiif bu ñu mar bu ñu sonn dafa am benn ci lu ñu tudde suñu bopp mooy association de la coopération islamique pour l'éducation et l'enseignement il faut que ñu loolu nan ko wax mais nañ ko dëggal lan mooy éducation bi mooy xale bi nan ko pas yar ko mais nan ko defar ba mu nekk nit ci côté yu nekk nag alhamdulilah bi alamin yooyu lañ defoon xale yi ci côté bépp loo xam ne si baatu éducation mi ngi fee nekk nañ moo xam njàng la moo xam yar la moo xam ti xale yi kenn ku ne yëg ni yaa ngi sa kër baay. Fatima xale bu yaru la xale bu dal la xale bu ñëpp bëgg la orphelinat bi ñëpp dañoo bëgg Fatima xamal nañ ko àddina te yàquñu ko kenn ku ne dangaa jàpp ni yow yaay Fatima man ci foofu rek laay waxee ndax li ma bëgg a wax lépp ci wàllu alxayriya ñi dundeeg yëpp soxna Xalima yëpp suñ Pam Mayoro wax na ko suñ Abdallahi dana ko eggale lii rek man ci kii dama ne personnel bi rek laay waxe man yor nañ ko yor bu baax bu ko gis da nga ko bëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi ziyaara. nee na ñu ngi ziyaara. ñu ngi nuyoo. di nuyoo. démb dama yeewu suba rek. nee na démb dafa yeewu ci suba rek. daanaka mënu ma wax. nee na daanaka mënut a wax. ma woo Alaaji mi. nee na mu woo ma man mii. di ko boo demee. ni ma boo demee. nga waxal ma Cheikh Abdou Fattah. nga waxal ma Cheikh Abdou Fattah. du ma mën a ñëw. du ma mën a ñëw. ndax mënu maa wax. ndax sama baat dafa dee mënu maa wax. ci suba gi. ci suba si. laa gis mu tane tuuti. la gis baatam xaw a tane tuuti. bi ma déparé bay dugg Louga. bi mu déparé bay dugg Louga. Abdou Fattah ni ma. sëñ Abdou Fattah ni ko. maa ko woo sax. moom moo woo sëñ Abdou Fattah. bëgg laaj fu cérémonie bi toll. bëgg ko laaj fan la cérémonie bi toll. mu ne cérémonie bi kat defatuñ ko. mu ne ko cérémonie bi kat defatuñu ko. waaye comme àgg nga rek. waaye comme yaa ngi dugg Louga rek. àgg ca ñoom soxna Ndey Faatu. àggal nga àgg ba ca soxna Ndey Faatu ñoom. ñoo nga ca orphelinat ba. ñoo nga ca orphelinat ba. kon alhamdulilah rabbil alamin. sëriñ bi mu ne kon alhamdulilahi rabbil alamin. yaakaar naa ko defoon bu rëy. yaa na yaakaar naa ni buñ ko defoon bu rëy. du mën a passé fii. du mën a passé fii. kon ñu ngi yëkkati suñu kaddu. sëriñ bi mu ni kon ñu ngi yëkkati suñuy kaddu. ci turu xalifa bi. ci turu xalifa bi. Cheikh Ahmed Tidiane Sall. sëriñ si Ahmed Tidiane Sall. di leen nuyu di leen ziar. di leen nuyu di leen ziar. xanaa di wax alhamdulilah rabbil alamin. nee na xanaa di wax ni alhamdulilahi rabbil alamin. ndax lii yëpp nag. ndax nee na lii yëpp. Serigne Abbas Sall. Serigne Abbas Sall la. moom lañ koy delloo. moom lañ koy delloo. kon alhamdulilah rabbil alamin. kon alhamdulilahi rabbil alamin. ñu sant ci yàlla. ñu sant ci yàlla. ndax lii. ndax lii. yàlla ci boppam. yàlla ci boppam. moo rëddoon lii. moo rëddoon lii. yàlla ci boppam. yàlla ci boppam. moo ni woon. moo ni woon. xale bi de. xale bii de. daañu yaakaar ni génn na àdduna. dañu yaakaar ni génn na àdduna. ndax man yàlla dama ko nar a teral. ndax man yàlla dama koo nar a teral. yóbbu ko ci kër goo xam ne lislaam a fa nekk. yóbbu ko ci kër goo xam ni lislaam rek a fa nekk. ñu yar ko ci lislaam. ñu yar ko ci lislaam. jàngal ko alxuraan. jàngal ko alxuraan. waaye yéen ñii waay waajuram. waaye yéen ñi di ay waajuram. yàlla daf leen a bëgg. yàlla daf leen a bëgg. moo tax. moo tax. ngeen dem. ngeen dem. bàyyi fa xale bi. bàyyi fa xale bi. ndax xale bi. ndax xale bi. xam ngeen ni. xam ngeen ni. moo raw ay waajuram. moo raw ay waajuram. raw ay mbakkam. raw ay mbokkam. raw ay magam. raw ay magam. raw ay rakkam. raw ay rakkam. loolu nag ku ko mënoon am. nee na loolu nag ku ko mënoon am. da ngay wax alhamdulilah rabbil alamin. da ngay wax alhamdulilahi rabbil alamin. waaye sant bi ñu ngi koy commencé. waaye nag mu ne sant bi ñu ngi koy commencé. ci waa hôpital. ci waa hôpital bii toog. suñu jigéen ñu tedd ñu baax ñi. suñu jigéen ñu tedd yu baax yi toog. moo tax mbokk mi soxna si bi muy wax. moo tax soxna si bi muy wax. tudd njabootu Xaaji Malick si. tudd njabootu Seex Alxaaji Malick si. tudd sëñ Abdou Aziz Dabaax. tudd sëñ Abdou Aziz si Dabaax. ñooñu ñooy kër sëñ Abbas. ñoo na ñooñu ñooy kër sëriñ Abbas. ak sëñ Abbas ñooy Tiwaawan. ndax kër sëriñ Abbas ñooy Tiwaawan. ba pare mu tudd docteur docteur Moro. Charles Moro. docteur Moro. Charles Moro. Charles Moro. Charles Moro. mu ni Charles Moro. kër sëñ Abbas la bokk. kër sëriñ Abbas la bokk. papaam. moo yore jumaa ja. moo yore jumaa ja. ca Ndar. ca Ndar. bi soxnaam génne àdduna. bi soxnaam génne àdduna. ñun ñoo ko taxawu ca Dakar. ñoo ko taxaw ca Dakar. am na keneen ku tudd El Hadj Umar Kane. am na keneen ku ñuy wax El Hadj Umar Kane. El Hadj Umar Kane. El Hadj Umar Kane. moom sëñ Abbas benn la ñu woon. moom ak sëriñ Abbas benn la ñu woon. bi muy génn àdduna. bi muy génn àdduna. dafa ñëwoon seet si sëñ Abbas. dafa ñëw seet si sëriñ Abbas. ñun ñii ñëw man mii maa ko gunge. nee na moom mii moo ko gunge. àggul Dakar. àggul Dakar.
sëñ Abbas moo santaane sëriñ Abbas moo santaane ñu denc ko ci jàkka ja ñu denc ko ca jàkka ja kon yéen suñu ay mbokk ngeen kon yéen suñu ay mbokk ngeen ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di gërëm ndax yéen premier ngërëm li ndax yéen kat yéenay premier ngërëm li ñaareelu ngërëm bi ñaareelu ngërëm li mooy soxna Halimatu Sall mooy soxna Halimatu Sall dañ koy ñaanal yàlla dañu koy ñaanal yàlla ndax yàlla daf ko fay xolam ndax moom yàlla daf ko fay xolam ndax sëñ Abbas a xamoon loolu ndax sëriñ Abbas moo xamoon loolu ba préparé ko ba préparé ko yónni yebal ko bitim réew yabal ko bitim réew ndax xam na ni lii la fa waroon jëlee ndax xam na ni lii la fa waroon a jële mooy yéene boobu mu yéene boobu yàlla mottali ko yàlla mottali ko ci def ay teen yu bare ci def ay teen yu bare ay juma ay juma ay orphelinat ay orphelinat moo indi lii moo indi lii waaye ñan ñoo ko yor fii mu ne waaye loolu nag ñan ñoo ko yor ñooñu itam dañ leen di sant ñooñu itam dañu leen di sant ndax ñoom la ko dénk ndax ñoom lañ ko dégg ñoo ko ñoo ko téye téye bu rafet téye bu rafet bokk na ci bokk na ci Abdou Fattah Sall sëriñ Abdul Fattah Sall ndax moom ma ko yëgal sax ndax moo ma ko sax yëgal fii ci Louga nag fii ci Louga nag orphelinat bi orphelinat alhamdulilah Pape Mayoro mi Pape Mayoro Sall mii mooy baayu xale yi moom mooy baayu xale yi moo leen tette moom moo leen tette moo leen yërëm moo leen yërëm ni ñu mel nu ñu mel moom mii la imam Baye Mayoro Sall mii la comme sëriñ bi booy sant kon sëriñ bi booy sant moom mi ngay jiital da ngay jiital maam Mayoro Sall ñun ñu barkeelu ci cant gi ñun ñu barkeelu ci cant gi maa ngi koy xamal nag ñu ngi la koy xamal ñaareel ba yaayu xale yaa ngi nii yaayu xale yi mi ngi nii toog mooy soxna Ndeye Fatou Sall mooy soxna Ndeye Fatou Sall mooy seen yaay mooy seen yaay koo mën a sant te muy jigéen jiital leen jiital la soxna Ndeye Fatou Sall la leen war yëpp def nañ ko la leen war yëpp def nañ ko kon daal ñu ngi sant yàlla ci loolu sëriñ bi nee na kon ñu ngi sant yàlla ci loolu lii xéewalu yàlla la nee na lii daal xéewalu yàlla la yàlla moo ko organisé nii yàlla suñu borom moo ko organisé nii bu yàgg la ko namoon bu yàgg la ko namoon kon mbir mi mi ngi nii kon mbir mi mi ngi nii mbir mi jarul procureur mu ni mbir mi sax jarul procureur jarul commissaire jarul commissaire amul benn maanaam xale bi daal mi ngi fi xale bi mi ngi fi bu leen nammee seet si leen bu leen nammee seet si leen bu ngeen ko nammee ngeen seet si ko bu ngeen ko nammee ñëw seet si ko ngir mu àggale njàngam rek ngir rek mu àggale am njàngam bu njàngam pare nag fu ko neex moom moo xam loolu lañ leen di wax te dañuy sant yàlla nag te nag dañuy sant yàlla ndax orphelinat bi amul ci Sénégal ma gëw ma sax am na ci àdduna bi gëw ma ni sax nag am na ci àdduna bi yéen wër leen te xool mu ni wër leen rek te xool orphelinat buñ dul fay xaalis yéen ku ko mas a gis na ma ko wax orphelinat boo xam ni boo yóbboo dara ñun la duñ ko jël ma ne ku ko mas a gis na ma wax ana orphelinat boo xam ni dañ lay jàngal alxuraan jàngal la arab jàngal la français sang la ba nga set li nga am ci yére am na xale yoo xam sax ñu ngi bëgg a nekk orphelin ngir loolu am na xale yoo xam ne ñu nga seen kër ndey seen kër baay mënuñu am yére yu toll noonu wala yu mel noonu ndax am na ñu ñëw bëgg fi bëgg a dugg am na ñu ñëw bëgg a dugg buñ bëggee dugg ñun leen déedéet boo amoon milliard te doo orphelin ñu sant yàlla nag ndax dañu yaakaaroon ni orphelin la fekk yéen a ngi dund mais lii jaroon na làqatu sax mu ni lii kay sax jaroon na làqatu sax nag man de jaroon na ma ko mu ni jaroon na làqatu bu samay doom mën naa am ku ko jël bu ma mënoon am ku ko jël defal loolu ma làqatu ji ba mu am lépp dama koy def ma def ko kon yéen sant leen yàlla kon kay yéen sant leen yàlla ñun daal li ñuy tëjee sëñ bi nee na li ñuy tëjee mooy alhamdulillahi rabbil alamin ñu sant yàlla lool nag àndandoo gërëmati ONG Alxayriya ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite xale bi nag mbokk yi jamono bii mi ngi am ci lu tolloog 20 at ak ñett gannaaw si nag wax nañ ko ni say wajur ñi ngi dund waaye dañ leen a gisul ci la yittewoo nag xam ñooy ñan kon gannaaw gëstu yu yaatu fenn fu nekk rek ñu laajtu fa ba mën a xam fan la ay waajuram nekk yàlla def na ci sutura ba waajur yooyu gis nañu leen ONG Alxayriya yónnee leen oto ñu jóge ko fële ca boori Tambacounda ñëw fii ci orphelinat bu Louga tase ak seen doom laata nag waajuram bu góor di Serigne Ibrahima Ba di yëkkati kàddu xale bi ci boppam di Faatumata Bintu Ba jàngal na ko alquranul karim a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alif laam miim
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون mu ne xale bi ni ma gisee mu jàngee nii mu gisee mu jànge ma xol sedd na ci guy nee na xolam sedd na ci guy nee na guy njàng moo xam ne leer na nañ nee na njàng mu leer nañ la waaw te ñoon yéen fii la ko jële te nee na njàng moomu fii la ko jële te mënoon na ñàkka nee na te njàng moomu mënoon na ñàkk xam loolu mënoon naa ñàkk xam loolu nee na parce que man mii nee na moom mii wax dëgg yàlla jàng na ba pare nee na moom jàng na ba pare te man mënuma ci dara te nee na moom mii di way juróom moom munu ci dara laa ci mën nee na lii xale bi jàng man dara laa ci munul sama xol li la sedd guy ci lim mokkal li nee na sama xol bi sedd na guy ci lim mokkal alquran bi bu weesoo loolu nag nee na bu weesoo loolu gërëm leen rek xanaa di leen gërëm di leen sant rek man daal loolu foofu laay mën a yem ak yéen nee na moom daal foofu la mën a yem nee na jërë ngeen jëf waaw jërë ngeen jëf li ci des yàlla koy fay nee na la ca des da koy bàyyeeg yàlla moo leen di fay waaw foofu de laa mën a yem ak yéen nee na moom daal foofu la mën a yem waa hôpital yi koy waa hôpital dégg naa seen wax nee na waa hôpital dégg na seen wax ñoom it dégg wax dëgg yàlla dégg naa leen nee na waa hôpital dégg na seen wax waaw nu mën a demee it ñoom dañuy def enquête lañ wax xaw nee na ñun dañuy def enquête xëy na bu dee ñu ngi ci enquête yooyu ba léegi mën nañ cee nekk ba tey continuer nee na bu fekkente ne ñu ngi ci enquête yi ba léegi incha allah ñu continuer rek procureur de la république nee na procureur de la république man maa ngi koy remercier de nee na mi ngi koy remercier parce que moom it ci la bokk ndax moom tamit ci mbir mi la bokk ngi enquête ñu ngi def enquête ten war nañu enquête ba pare ñu soog a jël suñ doom xam ne lii de suñ doom la nee na nañu def seen enquête ba pare mu leer ñu xam ne kii kat suñu doom la ñu jël suñu doom buñ ko jëlee it du tax ñu bàyyi fii nee na doom ji kat buñ ko jëlee it du tax nag ñu bàyyi fii sama doom ci boppam laa du nangu sax mu dem feneen nee na moom doomam ji sax ci boppam la nanguwul sax foofu nag mu dem feneen fii ci kii nee na fii ci sëñ Maam Mayoro Sall ñoom ñii waaw nee na fii la koy bàyyi incha allah nee na incha allah soobee yàlla daal noonu laa bëgg nee na bu soobee yàlla daal moom nee na loolu rek la bëgg naa daal mu jàng ba jeexal te nee na daal bëgg na mu jàng ba incha allahu fa njàngam yam ñu xam fa la ko yàlla yamal waaw muy kàddu yu tedd yoo xam ni waajuru xale bi di Ibrahima Ba yëkkati na ko mu ànd ak xol bu fees dell ni ko waajuram wu jigéen itam soxna Umu Jàllo wane waaye lépp rek tàbbiwaat ci mbégte ak sant sunu borom ci kéemtaan gi nga xam ne defati na ko ba tàbbal xale bi nga xam ne naroon na sànku ci loxo yu wóor a wóor yoo xam ni ñoo ko tee yar ko jàngal ko diine jàngal ko alquran ba mu wàcc ko tey jii waaye taxawu am njàngam ba déwén incha allah lay war a def bagu arab ñu koy ñaanal rek yàlla na ci am ndam waaye balay boobu mbokk yi ñu teewe nag kado yi nga xam ni yëkkati nañ ko tegaat ko ci loxoom moom Fatoumata Ba ngeen koy gis noonu alxayriya li mu baaxoo def rek mi ngi nii ñu yëkkatiwaat ay cadeau tegaat ko ci loxoom moom xale bii di Fatoumata Ba mi nga xam ne kat wax na ni incha allah fii lay des ci orphelinat bi ba eggalee am njàngam bu soobee yàlla kon waajur yi gisante nañoo ak moom bég nañu xam nañu ni seen doom mi ngi dund ñoom itam mbégte mi rek lañ doon séddoo ak ñoom kon nag dañuy daal di dellu rek fële ca Maabo te mooy fa ñu dëkkee jamono bii. kon mbokk yi mu nekkoon jataay boo xam ne jataay bu yéeme la waaye nag ñu sant ci yàlla santati ONG Alxayriya ak képp koo xam ne rek jàpp nga ci ba xéewal gi tabbi ci xale bii di Fatoumata Bintou Ba ak ay waajuram ñu gisante waaye àndaat sant yàlla waaye itam ñu sant la yàlla xale bi nga xam ne dëgg-dëgg histoire am xam na ko nag jamono bii nu toll ndax wax ji fi jóg ñëpp
leeral na dëgg-dëgg dundam fan la jaar ba jamono bii muy am ñaar fukki at ak ñett sant ak ngërëm ñeel leen mu nekkoon seen télévision Habiba TV doxantu woon fii ci Louga ñuy sant di gërëm technicien yi waaye di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.